افتح علي رب زدني علما واشرح لي صدرا وهب لي فهما. فأيها الإخوة والأخوات نحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi tedd yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel di leen balu aq di leen bal aq di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole nu jéggal te nangul nu sunuy jaamu ak sunuy ñaan li nga xam ni moom la yàlla dogal ci ñun muy suñu rëcc rëcc yàlla nañ ko borom bi jéggal soppil ñu ko yiw ñu jariñoo ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi ñoo ngi fas yéene ubbil sëriñ bi kaddu dal di koy jébbal waxukaay bi waaye ñu ngi sàkku ñu bàyyi xel jataay bi ni mu lënkaloo. jataay bi lislaam rek moo ko tax a jóg la ko waral mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam sooy bind turam da ngay def miim xaadem dellu miim deel miim nag 40 lañ koy compter xaadem dellu 8 la deel 4 la ñaari 40 boo ko boolee 80 la lay jox boo ci dollee 8 mu nekk 88 nga dolli ci 4 muy 92 loolu mooy Muhammad moom nag soo ko darboo maanaam nga multiplier ko par 7 boo multiplier maanaam 92 multiplier par 7 daf lay jox 644 loolu mooy turu yàlla wu mag wi gaa yi defee def ak dindi te mooy ahamun saqakun alaqun yesun waaye soo jógee ci 92 yooyu ma la wax nga darbu ko maanaam nga multiplier ko par 101 fois moo lay jox bismillahi rahmani rahim ba wala dalina amin. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lépp. léegi nag ma ñëw ci tuuti lan moo tax man ñu baax ñu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak ku mel ni maam alhaaji Malick maam Amari Ndaak Seck bu Kunta Njaasaan Limaamu Laay Yoff lan moo taxoon ñuy wooye yonent bi alayhi salaatu wasalaam sayyiduna ak ña ko gën a ñi leen gënoon a jige yonent bi ci zahir muy sahaaba yooyu ñuy wooye yonent bi sayyiduna. baatu sayyiduna siin bu wow moo koy bind moom 300 lañ koy compter yaa moo ci topp 10 lañ koy compter del moo ci topp 4 lañ koy compter nun moo ci topp 50 la jàpp alif bi ko xëcc 1 la jàpp loolu soo leen boolee 365 la lay jox. léegi nag pour nga mën a doon sayyiduna da ngay mën a composé tey la benn fanu tamxarit ba tamxarit dellu si waat nekk 365 jours soo mënul loolu mënoo nekk sayyiduna. mbokk yi yonent boobu sëriñ bi yëkkati léegi kàddoom tagg na ko ci anam bu yéeme ma ci indi benn bayit Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na sayyiduna Muhammad ñii ma lay wax mooy jëmm joo xamante ne bii suñu dajalee mboolem nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi ak lu yàlla sàkk ñu teew ci kanamu borom bi ñëpp teew ñu jël seeni darajaat maanaam daraja yi ñu am yépp ñu def benn coalition teg ko jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraja bi ñu jàpp ne moo gën a tuuti ci darajaam Sëriñ Tuubaa nee na ñëpp danañu gërëm danañu gàccawu ngir benn daraja yi Seydina Muhammad bu ndaw boobu ñu génnee lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullal wara xaaru. mbokk yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mii ma lay wax dañ koy topp di wax jikkoom ak juddoom ak bindam ak màggaayam ba tax ñu ne julli ci moom li ci nekk ci darajaat yiw ak yool kenn xamul nu mu toll. dama ci Seex Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu mag dafa wax ni salaatul fatihi ku koy jëfandikoo bu la neexee di nga dem ajjana bu la naqaree di nga dem ajjana say soxna dañuy dem ajjana sa doom yu góor yi ak yu jigéen yi dañuy dem ajjana sa sët yi sa doom yu góor yi jur dañuy dem ajjana ñu ne ko seex lan moo may kooku martaba boobu mu ne salaatul fatihi bi muy sikar. ma gis ci bindu Cheikhul Qadim radiyallahu anhu nee na moom dafa juboo ak boroomam ci ku jàng salaatul fatihi benn yoon dem ajjana ku ko bind benn yoon
dem àjjana ku ko mënta bind mënoo koo jàng boo ko xoolee dem àjjana demal ci xasida ak Mawaahibu Naafi haysu quri'at aw kutibat aw nuzira ilayha kon foofu laay taxawee kaddu jëm si ci sëriñ bi bëgg ñu xam ni moom bu kaay mu kaayaat mais kaay benn yoon la sëriñ bi lu yéeme laa la bëgg a nettali xoolal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mii maamam nee na zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tastahidu sëñ Tuubaa ci dundam la ñaanoon yàlla ne ko defal ma lépp te sëñ Tuubaa nee na lu may ñaan sama borom fekk na sama borom may ma ko mu ne ko nag ma may sët yu mel nii dolli na ko nee na wahab lana zurriyatan tudiimu alhamala saaliha yaa qadimu loolu moo tax sëriñ bi moomu ñàkk a mel nii léegoo léeg nag ma wax ko ni ko Mbàkke li tax nga jaaxal say kem dangaa demut woon ba ñuy dem te dangaa xëy romb leen gaa yi dañoo xëy ca njël wéy yow nga toog di nekk ba gaalu ndigal ñëw nga war ko romb leen sëñ Abdou mi maanaam léppam royteef la macha allah waaye moom bu fekkonte ne bii di li mu sant Mbàkke nekk doomi soxna boo ne ko jàkk jëmmam ak jikkoom ak jëfinam nga war a mën a roy ci moom xam ne kii taalibe xaqan la julit xaqan la moom nag seen jaxasoo yàgg na ndax kilifa wax na léegi ne ca way juróo ba léegi mi ngi àndoon ak yéen jataay yi kon moom na ngeen bàyyi xel ne maanaam sosu fi dara waaye dafa ñëw ngir sof si loolu dana leer ci kanam danaa ko jox kàddu gi waaye nag waxoon na ma ne ma bokk na ci dénkaane yi mu bëgg a dénk jataay bi ak julit yi fi tase ñu bàyyi xel bu baax ni benn jëmm bu baax dafa mas a am adduna maanaam adduna mu jekku adduna ci lépp daal di jekki-jekki wax mag mu sell mu tedd mu yàlla baaxal bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa waxoon ne wàllu yu leen mu ne ko damaa bëgg nga dénk ma muy Sëriñ Bay Jaxate la ko waxoon Sëriñ Bay Jaxate da xool jëmm jooju ba yàgg mu ne ko addina nii bëgg na laa fab waaye na nga bañ lum fab na nga fab say tànk teg ko ci suuf mu ne ko jekkil te riigu ci suufu yàlla sii bu fi jóg ngir loo jëm-jëmi kaw da ngay delloo ci rekk ci suuf mu ne ko mbaam ak giléem ak fafal naaw ak wataa ki ngelaw loo ci warit du la tee xëy bis ne cëng ci suuf néegu ñax ak mbaari seng ak taaxi suuf ak i kaw loo yàgg-yàgg ci biir xëy génn dugg ci suuf baa doon la yépp ak buur yi yépp ak dag yi ñoo xalayam lu yàgg-yàgg dañuy booloo ne meññ ci suuf mbokk yi kon ana nit nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te sellal ko waaye ñu góorgóorlu ci rafetal suñu dëkkandoo rafetal suñu xol yi ubbi ko mu leer nañ xoola julli gii ñu doon def saa bu ñu noddee ñun ñëpp ñu profité dugg ci biir jàkka ji julli kenn ci ñun ku mën a waat ndax yàlla nangu na julleem amul xam nga lu tax maanaam julli ba noppi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar Cheikh Ibrahima Diouf al-Mash'ari radiyallahu anhu nee na maanaam bu fekkee da ngaa jóge ci barab ci biir dëkk bi ñëw ci baas bii wala nga jóge ci ab dëkk dox ak ay tànk wala nga war dara ba ñëw ci baas bii Cheikh Ibrahima Diouf Mas'ar nee na ku def loolu rakkaay julli yi ñu nangu la ñuy fay jaam di ko def ñu ne ko lan moo tax mu ne mata naqaltu ila iqdaami qidamun takun dawaaman ka man salla wa man raka kon mbokk yi nañu góorgóorlu bàyyi xel bu baax li nga xamante ne bii war nañu ci suñuy digganteeg suñuy moroomi jullit ak suñuy moroomi nawle waaye nañu góorgóorlu ci li ñu war suñu digganteeg suñu borom bokk na ci li gën a yéeme te gën a garaaw mbokk yi waral bàkkaar bi bari lool bàkkaar bi bari maanaam tumuranke ji am mel ni décor dafa am xam ngeen li ko waral mooy bis bu nekk ñuy luññutu ayib bi jàmbur bàyyi suñu bos bokk na ci mbokk yi yu garaaw yi am ci jamono mooy bis bu nekk ci ñun kenn ku nekk am sëkk lu la doy soxla nga xam ne yow kilo nga ci am di lijjanti liibaru jàmbur lii bokk na ci li ñu sonal mbokk yi bàkkaar bi ak décor bi bari na lu ko waral ci jamono ji ñu toll mooy ne dañoo gëm Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te du ñu topp benn yoon sunnaam si bokk na ci yooyu ma lay wax nii mooy bis bu set ñu wax ne dañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ topp sunnaam di wax ne ñun ñuy dëgg-dëgg dañoo nekk ay julit waaye ñu am lu ñu manqué suñu diggante suñu mbokki nawle yi suñuy julit waaye di gën a garaaw suñu dañuy ànd ak suñu mbokk
ak sunu lépp nekk ak moom di dox ak di wax di yëngatu di def lépp mu jekki-jekki xëy opp dugg ko mu dox diir bu néew faatu dikkal ko mu faatu ñu sang jullee ko yóbbu ko armeel ya denc ko ba ñëwaat dellu si ci kër yi te du tax ñu waar ci yàlla. mbokk yii jikko la yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la góorgóorlu ci suñu kemtalaal kattan waaye sëriñ bi neewoon na ma nañu góorgóorlu ba rikk waay ñu bàyyi xel bu baax a baax ni xam ne lu baax ba di ko def jëruta jàng ci ustaas yi jërta dem ci ilimaani juma jërta dem ci ilimaani jàkka waaye jëruta dem ci benn sëriñ ñu ne ko nan la ñuy def sa Abdul Aziz nee na xam lu baax ba di ko def ak moytandiku safaan ba xam ne lii safaan la nga moytandiku ko jërta dem ci kenn di ko jàngi ñu ne ko nuñ koy xamee mu ne nit ki lu muy def te bi mu koy def bëggul kenn gis ko wala bu ko gisee du bëgg mu nettali ko mukk na wàcc loola ak lu mu ko wàcce te xam ne lu bon la waaye nee na lépp lu nit kiy def nag suba ba ngoon te mu bëgg nit ñi gis ko wala ku ko gis mu bëggul mu di ko nettali na sax ci loolu te xam ne loolu mooy ak njub yàlla na yàlla def ci ñun dégg ak topp bi jay sidna Muhammad ñoo ngi jox sëñ bi kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah def ci ñun dégg ak topp bi jay sidna Muhammad ñoo ngi jox sëñ bi kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahimi maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayrin mahdubi alayhim wala daalina amin ginnaaw bu nu santee yàlla subhanahu wa taala di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallamu tasliman di sant Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy sant tey jii di santaat bu baax a baax di jël cant gi di ko jox imaamu dëkk bi di ko jox imaamu dëkk bi mu tegal ñu ko ci loxol chef de quartier bi chef de village bi di ko sant bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne fekk nañ leen fi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di sant yàlla mi nga xam ne nag tey moo ñu may tal ak kàttan ban teew ci bis bii di sant délégation bi ma àndal ku mel ni Alhaaji Kaaj ji mais dëkk ca croisement Ngunjaan di sama wóllëre di santit Moustapha Dieng mi nga xam ne doomu sëñ Mbër Dieng la sëñ Mbër Dieng ku ko xam ko digganteem ak sëñ Mbàkke Madina di santit Cheikh Oumar Fouti kan mii nga xam ne du doom Baay Ablaay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di sama wóllëre di sant sëñ kan mii nga xam ne li ñu waroon a wax lépp wax na ko di sama goro di sama lépp ndax mook sama aawa ñoo bokk ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant suñu waajur yi toog di waajuru mun ñi ngi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér ak sutura di sant soxna yi nga xam ne ñoo fi toog ci suba ba tey ñoom nag ñoo ngi leen di sant bu baax ndax jigéen moom kenn mënta dem bàyyi ko ndax jigéen moo jur yenent ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla suñ borom taxaw leen te jàppale leen comme sama baay bii doon ko wax léegi baay ñu ngi mii doon wax ne jumaa ji sëñ Abdou Koumba Suuna moo teg xeer wi loolu tey jii lañ koy soog a xam na nag ne Ngunjaan teg na fi xeer yu baree waaye yàlla dogal na tey jii lañ koy soog a xam bis biit comme nii mu ñu ko waxee umpoon nañu man nag yàlla dogal na ci sëñ bi laa nekkoon féeteeg moom ba ca daara yi sëñ Mbàkke Madina jee laa nekk mu dël ma fa foofa laa féete ku fa ñëw dig ma fa fekk yàlla dogal it nag digganteem ak mun ñi ngi mii ñoo ngi sant nag mun ñi ngi bu baax a baax ci moom laay mujje sax ñoo ngi koy sant bu baax a baax ak délégation bi mu àndal ak ñi mu àndal ñëpp nekk ci liggéey bi ndax yàlla moo ma booleeg moom ndax comme li mu leen wax rek mouvement bi mu koy commencé Serigne Abdoulahi Mbacke moo yëkkati lim ci war a def pour mu barkeer mu jox ko man yëguma ko woon moom muy moo ma ko wax ba yàlla dogalee muy ànd ak sëñ Abdou ba sëñ Abdou wuy ji boroomam yàlla dogal ma amanteeg moom ak kóllëre ba bisub sëñ Abdou bii nga xam ne moo am ci fan yu néew yàlla dogal na mbooloo mépp la dajale bi mu dikkee dafa taxaw moom mun ñi ngi ne day jël waañ andi teraangaam andi ay togg katam lépp mu def fa teraanga ju baree bari mun ñi ngi def na ko te ñépp a xam ci joxe ñam ni mel Cheikh Ibrahima Fall nee na dabe ndap jaamu yàlla yi gën a gaaw bokk na ci joxe aw ñam te mu def ko fa dama leen koy seedee nag nit bu defee lu baax
boo toogee ci ay mbokkam da nga koy sant naa ko bu baax yàlla nag moo ma booleeg moom maa ngi koy ñaanal ci barki Cheikhul Khadim ci barki Serigne Touba yàlla na ko yàlla yokk ba yëg ko lii muy bëgg yàlla na ko yàlla teg ci loxoom te mu jik ko tan fekke ko te tal ko wax na ma nag yéen waa Ngunjaan mi ngi leen di sant bu baax a baax yëkkati na ab lim bu takkoo takku lim bu takku yëkkati na ko teg ko ci sama loxo ne ma damaa bëgg nga joxal ma ko waa daayira Ngunjaan bi nee na nag xeeb na ko lool waaw ab lim na nag mënoon naa koo wax waaye lim bu takku la toll na ci juróom-benn fukki junni ndax nit bu defee lu baax da nga koy wax ba ñépp déggandoo ko waaw li may waxaat nag li ma leen di soññaat nag ci bis bi nag buñ ci yàlla yóbboo jàmm naa ko yëg mbir moo gis nag daa am fu muy jaar yàlla dogal na sama xamante yéen ci Moodu ñing la ko suñ borom jaarale ndax sa ñëpp du ngeen ko séqaloon bu soobee yàlla heure bu ñu fi yàlla bàyyee ak jàmm ba ma fekke ko dinaa ci ñëw niñ ci war a taxawe dinañ ko ci taxawe ndax ñun amuñu lu dul diine ak lislaam maa ngi sant yàlla bu baax di leen laabiire nag comme la ma ko waxoon rek ca laay mujje ndax man jataay bu ma dem dafa am loo xam ne nii sama waajur moo ma yar lu ma xam ginnaaw yàlla ci moom laa ko xamee sama digganteeg moom ñu bari xamoon ko li njëkk ku mas a ñëw ci man may ànd ak yow dama naan la bu yàlla suñ borom jàllee na nga fonk say waajur mooy première wa bi waalidayhi ihsaana loolu la yàlla wax ci alxuraan waajur mooy première nit ñi dañoo bàyyi seen waajur yi te waajur ku ko won ginnaaw foo mën a dem lépp looy sàkku doo ko am boo demee ci téere bu naan Mahaalihu Niiraan bu Serigne Touba lim na juróom-ñeenti ñoo xam ne nii bu nekkee jullit te jaamu yàlla duñ dem safara duñ dem àjjana laxraaf la ñuy jëm bokk na ci premièrement ku won ay waajuram ginnaaw loolu ñu bàyyi ko xel bu yàlla jàllee waajur mooy jiitu li ma leen di wax it ñu gëm dogali suñ borom yi te gëmaat yàlla te bàyyi bokkaale bi xam ne yàlla amul ñaari yàlla buur la kenn la bu ëllëgee lépp dina jeex lu yàlla bindoon lépp dina jeex ñépp delluwaat ci suñ borom di bàkku limanul mulkil yawma di bàkku dina toog juróom fukki junniy at yoo xam ne nii dara du yëngu kon nga xam ne yàlla kenn la képp kuy dund nag bu la neexee man ngaa wax ne diw mooy sama borom waaye buñ la dugalee ba teg la ci kuusu bàmmeel di nga xam ne yàlla mooy Karim te Serigne Touba wax na ko ñu gëm dogal yi nee naa leen ku gëmutub dogal doo mën a dund lu am yàlla nit ki saa bu ko waajuram wanneew lor ñeent fukki guddi ndax yàlla lépp ñeent fukk la ko defee ñeent fukki guddi sun borom dina yónni malaayka mi mu bind wërsëg bi muy am bis bi muy faatu ni muy faatoo dina texe wala du texe sax sun borom dina ko bind mbindum crayon bu demee ba matal juróomi weer bu ko amee sun borom dina yónni malaayka mi nga xam ne mooy ñëw jël ruu gi def ko ci biiru yaayam te yaay ji du ko yëg yaay nekk ak moom ba mat juróom-ñeenti weer ba fukki weer yeeg benn ba mu juddu ba ni muy màgge kon loolu suñ borom dogal na ko iñaanante bi jëru ko soxorante bi jëru ko te Ngunjaan du dëkk ak kër la ñépp ay mbokk lan te nit koo xam ne nii di nga xalaat ëllëg nga wuy suñ borom boole na laa ñaari malaayka yoo xam ne nii du tàggoog yow raqibun ak atiidun te kenn ku ne mën ngaa nax sa moroom waaye yàlla mënu koo nax te bis boo demee ba nga xam ne tey jii sa wërsëg jeex na sa wërsëg bu jeexee ba suñ borom yónni malaayka mi yor wërsëg bi bu dee cëpp danaan doomi diw ak doomi diw xool naa géejug penku ba géejug saw amul dara lu mu fi mën a naanati daal di dikkaane xool naa doomi diw ak doomi diw amul lenn lu mu fi mën a lekkati kon kooku bisam jeex na almawtu yaati baxdatan dee ci mbetteel rek lay ñëwee kon kooku bu paree ba préparé ba nga xam ne ay waxtoo ko desee imaa xayran aw sharran jëf ju baax ya nga doon def muy lu baax danga koy gis muy lu bon da ngay jàkkaarloog moom mu mel ni ab tele ci yow bu nit ki toogee ci yow naan la waxal lenn fekk na yow sa connexion àdduna dagg nan ko foofa la Serigne Touba di ñaan naan wàcc xal lisaani
waxal bii sacré kamaaxan indal mamaati maaxan imaani yàllaaw ndax saytaane dafa bari doole te nit mën naa dem bay faatu saytaane jàpp ko mu daal di saalit ndax day saytaane day ñëw ne la weddit yàlla dee naa ci diiney nasaraan ak diiney yaxoot moo tax sëñ Tuubaa di ñaan lool sëñ Tuubaa lépp ñaan na ko ndax foofu boo amul yërmande yàlla day yónni malaayka yërmande mu mën a dàq saytaane kon nit ñi nan xalaat ne dinañ dee te bu ndee dinañ dugg ci suñu bàmmeel munkar wa nakiir dinañu fi fekk te lii ñu def nii muy waxtu yi ñu julli nii baye boo ñu gën koo fonk sama waajur daal ma ko wax man bu ma yoree sama oto fu waxtu yu jotee sax damay taxaw dama daa wax naan ma Abdou Aziz mu ne ma nit bu duggee ci bàmmeelam lu ñuy njëkk a xool munkar wa nakiir bu ñëwee ba poser la question yi sa julli la ñuy njëkk a xool inna diine indalaay lislaam diine lislaam rek a wóor képp ku julliwut yaa ngi ci erreur ab jullit day nungoo jaamu yàlla nungoo natt asaka bu weeru koor jotee nga woor ko képp ku leen di wax loolu di leen yombal ajjana yombul le ramm am na waaye ramm dafa yeex ndax balaa ramm am Serigne Touba nee na gars yi dinañ tiit sonn nee na ñépp la wax ba ci ñi nga xam ne tey jii ñoo gënoon a jege seen borom ñépp ñooy tiit waa óolul asmi dinañ tiit ñépp nag ba mu des rasulullaay koo wax mu ne la taluma la maam Ibrahima Isa Muusa yenent yàlla noox ñooñu kenn gënu leen ci li yàlla def ci ay yenent rasulullaay dong moo fa dul am njàqare mooy li nga waxoon léegi moom lépp moom la ñuy xaar bu nit ñi dekkee waxtu suba la ñuy dekk kenn ku ne di nga taxaw ci sa jëf waxtu suba la ñuy dekk ñu wàcce jant bi ñetti ker a fa am ñetti ker moo fa am keruk aras moo fa am ak kenn ku ne ker ga nga doon kerloo ak li waawul xam di fala yenent bi nekk waxtu suba la ñuy dekki waxtu tisbaar la ñuy layoo wa kullu aati yowmal xiyaamati fardan yàlla nee na kenn ku ne dinaa wéeteeg yow du am intermédiaire te dinaa wax ak yow loo mënoon a def dinaa ko def iñaanante geeg soxorante geeg boole doomu aadama yi ñuy jaxasoo képp ku koy def Serigne Touba nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan ku wéet nag xam sa bopp nan delluwaat ci yàlla fas yéene jàkk ji yàlla bu wàccoon tey fi lay dugg mooy am néegam defuñu ko muy ngir meuble fu waxtu wi jote muy fajar julli fajar ñu baree bari duñ ko def te dañ ne julli fajar moo gën àdduna ak li ci biir waxuma la nag julli suba fajar ak suba bokkuñu fajar sunna la suba farata la te ñu bari duñ ko def yeesa njaboot di jaamu yàlla ñi dem nag ñi faatu maa ngi dégg ngeen doon wax ñi faatu tey jii boo leen laajoon liñ gën a bëgg ci Sëñ Tuubaa li mu bind ci Masaalikul Jinaan ñu dikkaat ci àdduna ngir def lu ndaw lu baax dawaat ci seen bàmmeel nañ leen bàyyi xel ci loolu waaye nekk ci mbooloo wax lii wax laa yooyu yépp amut solo dee day bett de te ku wéet xam sa bopp dama ne woon nag kàddu yi fu ma mën a dem dinaa leen ko taatal yéen jigéen ñi avantage bi ngeen am góor sax amu ko jigéen ñi ku ci topp sa borom kër sàmm say cër weeru koor julli boo faatoo di nga dem àjjana topp sa borom kër waxtu julli nga fonk ko weeru koor sàmm say cër avantage boobu jigéen ñi ñoo ko moom kon nañ leen santaat yàlla bu baax ba ñu yàlla defee ay jullit maa ngi sant nag Modou ñu ngi nii jàpp naa ko dañ ne xorom da nga koy cof waaye nag asgor moom da nga koy ngëpp mun ñu ngi damaa ngëpp jàpp naa ko ak lu ma mën a amit jàpp naa ko ni ngeen xam loolu ndax am ma lu dul sama waajur man sama waajur laa am bu yàlla jàllee ak yenent bi sama waajur laa am ak Sëñ Tuubaa ñu ngeen jàpp loolu jàppal leen ma mun ñu ngi nii maa ngi koy ñaanal ci barki Cheikhul Khadim yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla defal ay xéwal lii ma bàyyi nii tey amoon naa fu bari màggalu sëñ Baara Sarr ga fa laa jóge samay gorolal sëñ Baara Sarr bokkoon na ci ñu doon topp Serigne Touba tey jii dañ ko doon màggal fa laa jóge
te bu soobee yàlla bu subaa ñoo ngi war a demaat ci la màggalu sëñ Baara Sylla gi ñun ci rek la ñuy dox ba kër yu ji suñu borom lu baax nag ki gën ci nit ñi mooy ki baax ki aw fanam gudd ba pare muy def lu baax ñaari yoon a fi am mu yoonu Seydina Mohamed yoonu mbaax ak yoonu Iblis dañuy sant yàlla nag du naagu yàlla mi nga xam ne teg nañ ci yoonu siraatal mustaqim ñu gën a góorgóorlu te bàyyi nit ñi jaxase te gën a góorgóorlu ci suñ digganteeg suñ borom lii laa ne woon kàddu yi dinaa ko fi rotal waa daayira bi nag fasante naa ngi yéen kóllëre bu baax a baax comme ni ko sëñ bi waxee maa ngi leen di ñaanal bu baax ginnaaw seen bii mooy juróom fukkeel bi édition yàlla na leen ci yàlla gën a taxawal yàlla jàpp leen baax ci barki Seexul Xaddim jërëjëf lii nag la sëñ Modou yëkkati woon muy ab lim danga koy wax ci mbooloo ndax nit bu defee lu baax danga koy wax man loolu laa xam ay nesal ak yooyu man doxuma ci yooyu juróom-benn fukki junni la ku def lu baax ñu wax ko lii nag moo ko yëkkati ne xeem na ko ak mbooloo mi mu àndal teg ko ci seen loxo comme ni mu ko waxee rek du Ngunjaan gee Ngunjaan yëpp moom Ngunjaanu ko ñor moom lii moo ne ma woon naa ko wax mi ngi leen di sant bu baax jërëjëf